bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina muhammad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen nuyu leen siyaare mu dikk ci masaalikul jinaan. dafa tolloon ci di wax naan la lii may way bu ko dëddu bu ko wan ginnaaw ngir di wax ne man samay jéego soreegut. mu tekke ne wala yisudduka madal azmaani an ardihi kawni min assudaani. waaye it bul wan ginnaaw sama way wi ngir di wax ne man nit ku ñuul laa. daa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne lu am solo moom ci nit ku weex rek la war a jógee, ci naar rek la war a jógee ab arab. waaye nag loolu bu ko jàpp, doon gi ma doon nit ku ñuul bu mu tax nga wan ginnaaw li may way. id akramul ibaadi inda allaahi aktharuhum taqoon bila ishtibaahi. ndax kat ki gën a tedd ci jaam yi mooy ka ca ëpp ak ragal yàlla. kon nag yàlla moom amul soxla ci der bu weex baa bu ñuul, waaye lim am soxla mooy ragal yàlla gi. kon nag bul ne man mii di way nit ku ñuul laa rek nga bëgg a wan ginnaaw li may way, ndax ngëneel moom fa sunu borom ci ragal yàlla la takku waaye tëkkuwut ci ab der. falaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. mu ne du yor der bu ñuul nag taxul nit ki doon ko dese wala ak déggam ñaaw. kon sëriñ moom day teela artu ak di xamal nit boppam mu bañ a am li ñuy woowee complexe. xam ne der bu ñuul bi nit ko yor wërta tax mu jàpp ne am xelam neexut, dañ ko war a xalaatal lu mu def lu ne rek faneen la war a jógee, waaye moom wërta am ay jubluwaay ak ay bëgg-bëgg boppam ak xelam mu sell moo xam ne ca lay xalaatee. mu ne daal der bu ñuul moom taxut a dese, taxut sa dégg ñaaw. wala tada nasmiya ya nabiilu li adami ittibaa'i ma aqulu. ba tey bul bàyyi way wi mukk di ko wan ginnaaw ngir wax ne sëñ bii daal li muy wax moom ci boppam defu ko. léegi ñàkk def lii may wax bu mu tax nga wan way wi ginnaaw. loolu nag waxiinu toroxlu la diggam ak boroomam, waaye moom li muy wax da ca jiitu ñëpp ci jëf. wala tuqassis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fatajhala. ngëneeli yàlla dafa yaatu te dafa rëy lool te amutug fu muy tàmbalee fu mu yem. kon nag bul jël ngëneeli yàlla yi daal di koy jagleel ña jiitu rek, boobaa da nga réer. is rubbama urifatan muwaqara ma waaba am man qabluhu asura. loolu gën naa leer ci bayit wi. ndax am na koo xam ne mën naa ñëw ci mujj ak jamono ba noppi sunu borom wan ko ci ay sekkare ak ay mbóot loo xam ne ña ko jiitu woon wër nañ ko ba sonn te xamuñu ko, mu jafe woon ci ñoom. kon nag bul jël ngëneelu yàlla yi daan ne ngëneeli moom wéy na, ña fi newoon yóbbaale nañ ko, ñi mujj ñëw amuñuy ngëneel. déedéet, nee na bul wax loolu, ndax mën ngaa mujj ñëw sunu borom wan la baaxee la loo xam ne fàddu na ci ña jiitu woon. te ku ne xam ne na ne sëriñ bi mbiram noonu la demee. fa tallu xad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li tolli. mi ngi joxe foofu misaal. dafa wax ne taw mësëy mooy taw boobu di doon ay wis-wisi ndox, moom mooy jiitu taw bi ñu woy waame mooy taw bu ndox mu bari mi. mu ne mësëy moom mooy jiitu, mooy njëkk am taw bi, wis-wisi mooy njëkk am taw bu bari bi. waaye nag lañ soxla dëgg ci nawet ma nga ci taw bu bari ba, doonte taw bu bari ba moom mooy mujj. ngëneel lañ soxla ci nawet taw bu bari booba di mujj ñëw moom moo koy indaale. da lay jox misaal ci lim la waxoon léegi. fala tanaasa xiina nasmi tasdari nas xadiisi ummati kalmatari. boo demee nag ba nga xam ne yaa ngi bëgg a xeeb sama way wii ngir di wax ne man dama mujj ñëw,
bul fàttelu addis bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon yow daal boo naree xeeb sama way ngir di wax ne man ci ñu mujj ñi laa bokk bul fàttelu addis bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sama xeet dañoo mel ni ab taw mënoo xam ñu njëkk ñaa gën wala ñu mujj ña loolu xadis la mu ne nag boo naree xeeb sama mbir xeeb sama way loolu moom bu ko fàtte na ko daal di bàyyi xel nazamtuhu nasihatal ixwaani arju biha rida lada rahmaani masaalikul jinaan bi dama ko way ngir laabiire ci mbokk yi maa ngi ci yaakaar ci laabiri googu ngërëmal la sunu borom wallah rabbi ajtadi wa huwa karim taqabbulal a'mali minna wa arum gufranahu wa lutfahu wa rahma kuna wa hanna li jami'il umma sama borom mi nga xam ne ni buur bu baax la buur bu tedd la maa ngi koy ñaan mu nangul ñu sunuy jëf maa ngi sàkku ci moom mu defal ñu te defal mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëggal ak ñeewant ak yërmande ci àdduna ak àllaaxira wa minhu jalla wa huwa du fadlin ala ibaadihi arju biha hudal mala sunu borom moom nga xam ne ku baax la ci ay jaamam te ku màgg la maa ngi yaakaar mu defal ma ci laabire gi ma am jubak nit ñu baax ñooñu wa minhu aydan artaji kawna nizaam junnata qaarihi an kulli malam ba tey maa ngi yaakaar ci sama borom mu defal ma way yi di masaalikul jinaan mu doon luy fegal képp ku koy jàng yaraange sunu borom daal na ko def mu doon fegukaay doon kaaraange ci képp ku ko jàng ba doo am yaraange àdduna doo am yaraange alaxira wa kawnahu munjiyana fil qabri min fitnatin wa hawli yawmil hashri maa ngi sàkku sunu borom mu defal ñu ko mu lu nuy musal ci bàmmeel musal ñu ci fitna musal ñu ci tiisu bis penc wa an yakuna jaaliban nuurayni lana bi fadlillahi fi daarayni noo ngi sàkku ci sunu borom it mu defal ñu téere bi ñu ngi yaakaar ci moom mu defal ñu ko mu doon téere boo xam ne dañuy ñoddil leeri àdduna ak alaxira ci mbaaxuk sunu borom waaye yazidana taala ayda hudan wa irfanan biha wa fayda ba tey laabire gi noo ngi ci yaakaar sunu borom dolli ñu ak njub dolli ñu xam gu ànd ak ràññee gu sell defal ñu ay may yu baree bari bay baawaan wa minhu aydan atlubu salaama min rasaili ma al malaama maa ngi yaakaar ci sama borom di ko ñaan di sàkku ci moom mu defal ñu ak mucc ci mbooleem jikko yu bon yi jikkoy caay-caay yi te boole ñoog nit ñu baax ñi wa minhu rumtul istiqaamata abat fi sunnatil muxtaari xayri man abat maa ngi sàkku ci sunu borom sax dàkk ci ak njub sax dàkk ci teg sunu tànk ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salla wa sallama alayhi llahu wala ali wa sahbi man qafaahu yal na ko yàlla dolli jàmm ak teraanga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ay ñooñam ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne topp na ko aazana allahu bi xutbil anbiya min charri iblisa raisil ashqiya yal na nu yàlla musal ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa yonente yi yal na nu yàlla musal ci ayu iblis mi nga xam ne mooy kilifa waaye texee di wa gayrihi min kulli man tamarrada wa charri hasidin ida ma hasada yal na nu yàlla musal ci képp koo xam ne awut ci yoonu yàlla kurul iblis sax te awut ci yoonu yàlla it yal na nu ci yàlla musal yal na nu yàlla musal ci ko iñaan ba noppi di jëfe ak kii ñaanam wa charri aynin wa kalaamin min bashar
wa kulli haizin min al xalqi darar yàlla nu yàlla musal ci ayu bët musal ñu ci ayu làmmiñ musal ñu ci lépp loo xam ne daa am lor képp koo xam ne daa ami lor ci mbindeef yi rek yàlla na nu yàlla musal ci moom loolu lépp ay ñaan la yu muy jiital wa minhu jalla wa huwa qaadil li watar man amahu daa raxbatin min al bashar aslubu ay yunjiya kulla man qara kitaabana aw fihi qad tadabbara ne maa ngi sàkku ci sama borom mi nga xam ne mooy aji màgg moom mi nga xam ne képp ku ko jublu di sàkku pajug aajo mu defal la pajug aajo maa ngi sàkku ci moom mu musal képp ku jàng sunu téere bi wala képp koo xam ne xool na téere bi rek am lum ci setantal na ko sunu borom musal aw naalahu bi milkin aw ijaara aw bi kitaabatin aw istiaara képp koo xam ne am na téere bi di masaalikul jinaan moo xam da ko jënd ba moom ko moo xam da ko bind lu fay wala mu liggéeyal nit ñu fayee ko moo xam da ko bindal boppam ba moom ko moo xam da ko ab xeeti moomeel yi bu ko ci nit moomee rek na ko sunu borom musal bi jaahi xibbina safia ahmada salla wa sallama alayhi sarmada wa alihi wa sahbihi wa kulli man athar huqtafa ila yawmil fitan ci barkeb sunu soppe bi nga xam ne mooy aji ràmmu ëllëg di muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli jàmm ak teraanga moo ko ay ñoñam ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne jaar na ci aw yoonam rek ba bis penc ginnaaw ñaan yooyu nag mu tàmbali di wax ni mu nosee téere bi abwaabuhu thalaathatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraa'i kullaha mu ne téere bi ñetti bunt la waaye lu jiitu ñuy tàmbali bunt yi nag am na luñ ko lay taayale lu yaatoo yaatu loo xam ne dana ci ñëw ci kanam bu lay taay jooju jeexee nag ci lay tàmbali bunt yi muy ñetti bunt awaluha fi dhikri bayna al xalqi addaw wa tafsilan wa bayna al xaqi bunt bu njëkk bi dama ci tudd rapport maanaam li am ci diggante jaam bi ak boroomam nit ki ak boroomam laa ci wax di ci leeral ak di ko faram-fàcce ci ni mu war a doxee diggam ak boroomam ngir mën a àgg ci moom wa thani fi dhikri radaili wara zahiratan batinatan haythu tura buntum ñaareel bi dama ci wax caay-caay yi nga xam ne day nekk ci mbindeef te man koo gàllankoor caay-caay yooyu nag am na ca yoo xam ne yu nëbbu lay doon am na ca yoo xam ne yu fes lay doon yu ci ne dana ko wax thaalisuha fi dhikri aadaabi maa fadailin mis kulliha tantafia ñetteelu bunt bi dama ci wax teggiin ak ay ngëneel yi jaam bi war a jëflanteek boromam mu ne nag yi ma ci indi yëpp na nga ko ràññee na nga ko bàyyi xel kon da nga ci jariñu kon day mel ne bu waxee jaam bi diggam ak boromam dana wax jaam bi li ko tee mën a yegg muy caay-caayi biir ak caay-caayi bitti bu ko waxee dana ko ca indil saafara ginnaaw loolu nag nga xam ne kon nit ki day mel ne raxas na jëmmam ba mu set mu daal di fas yéene duy ci jëmmam ay ngëneel ak ay teggin yu nu gërëm ñetti bunt yooyu mooy ñetti bunt yu téere bi moo tax mu ne hada awaanu linsiraafi lil maram wa natlubu al-awna min allahi salaam kon nag ñoo ngi ci waxtu wi nga xam ne ci la ñuy wëlbatikoo jëm ci li ñu tax a jóg noo ngi sàkku ndimbal ci sunu borom naqulu baada libtidaa bil basmala walhamdi wasalaati thumma alxawqala ginnaaw bi ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin julli ci yonente bi la wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim kon noo ngi wax ne njëlbeenu téere baa ngi nii li mooy lay taay ji kon noo ngi yem foofu bu ñuy delsee tàmbali loolu insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu
azada wa